nanu topp yàlla gëm yonent yàlla Muhammad te nangul yonent yi yàlla yónni te yàlla noonu la ko santaane waaw waaye tey joxe cër tey moytu tooñ tey muslu ci seytaani tey aaraate nag buñ koy wax mooy aar sa bopp aar loo mën a aar nee na léeg-léeg wolof ni yàllaay aar ma ni yàlla dani nanu sabablu dogal bi moo ko yor setaala xam nga lu may dénkaane lu waay baax xeeb ko lu waay def ci lu baax xeeb ko wallaay wax nga dëgg fu waay mën a jaar ba baax xeeb ko fu waay mën a jaar ba bon fatal foo temps boo toog di wax lu bon temps boobu jël ko nga fexe ba wax ko lu baax ndax fay gaa ngi ñëw te loolu laa gëm nag sëriñ bi li may dénkaane mooy man sax Cheikh Talla suma xel dafa dal na de alhamdulilah wallahi sama xel dal na alhamdulilah lool sax waaw sama xel dal na lool ndax am naa samay ngërëmali waajur masha Allah wallahi wa rabbul kaaba man sama xel dal na de waaw am naa samay ngërëmali waajur man sama xel dal na ci lu ma sañ a wax ak lu ma sañul wax sama xel dal na ci lu baree bare yàlla na xelu ñépp a dale noonu ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam